mbokki Sénégal Diender production moo wootee le 24 mai ci arène nationale combat bu doy waar combat bu neex ay jàmbaar rek la Diender boole Cheikh Super Jamono jàmbaar ji moo fa war a jàkkaarloo ak vite fait borom bien fait combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee Pape Doumbia DG Prestige TV combat spécial bi war a dox ci diggante Dame Souker numéro 2 ak Junior drapeau Lay Zulu promoteur immobilier waaye mbokk yi ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Pape Kane numéro 2 drapeau Baye Mbaye Lay opérateur économique Ndiol Jamono dina fa jàkkaarloo ak Safandu soq bu Bambilor jàkkaarloo fa ak Caatu Géejawaay Saman jàkkaarloo fa ak Bibu Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Lastander numéro 2 bébé Ama jàkkaarloo fa ak Soldier bébé Koña dina fa jàkkaarloo ak Dangote Ardo Junior jàkkaarloo fa ak Njaxas gi sponsor ya mu ne Harmonia King Boisson Tampico Dibiteri Uba Boisson Énergie King Café Prestige TV Diender Business kon gars yi bu leen ko kenn nettali le 24 mai ci arène nationale ñu andi ci ak Diender production. jërë ngeen jëf mbokk yi xarit ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare am mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen di leen fàttali programme bi nga xamante ne Diender production ñoo ko tëgg mu war a am le samedi 24 mai incha allah rabbi ci arène nationale diggante Cheikh Super Jamono ak ki nga xamante ne moom mooy vite fait di doom ci Serigne Ndiaye Cheikh Super Jamono aussi di doomu Géejuwaay jëm ci combat boo xamante ne yaakaar naa ne combat bu am solo la ñoom ñaar ci seen carrière ndax ku ci nekk ak fi nga jógee. moo tax tey ñu ñëw fii Géejawaay fekk ko fi moom Cheikh fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi ci wàccaay bi mais balaa ñuy dugg ci loolu yëpp Cheikh dañ lay nuyu bu baax a baax di la ziyaare bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan. waaw bisimilah rahmaani rahiim ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi di sant samay ñaari waajur di sant samay waajur bu baax a baax di ñaanal sama papa Mor Faram fa mu nekk gënal ko fu mu jugee xam nga di ko ñaanal sama papa Baydi Sey mi nga xam ne daf ñu doon jàppale ak sama yaay Tata Mariam maa ngi koy nuyu. di ñaan ñi nekk si lalu hôpital yi suñu borom yëkkate leen si jàmm ak salaam ñi nga xam ne aussi dañoo nekk si prison bi suñu borom génn leen si jàmm di ñaanal sama mag laxaat yàlla génnee ko si jàmm ak salaam xam nga di nuyu sama coach maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu waa salle bi di nuyu Jim xam nga di nuyu Ablaye Sall xam nga di nuyu sama gars yi ñi may àndal matinalu fajar ñoom am lycée ñoom Ko xam nga mooy Ko mooy fils de Ndiémé xam nga ñoom Khalil xam nga ñoom Menga xam nga boo yëpp ñoom papa Kara xam nga papa tamit sama rakk sama frère papa xam nga gars yëpp daal maa ngi leen di bëggee quoi xam nga di bëggee sama coach xaw ma fayam quoi ndax yaa ma gën a xam combat bi dañ si doon liggéey diin ak contact xam nga chaque jour ko jëfee diin contact rek lañ doon liggéey. diin contact c'est parce que date bi moo gàtt quoi. date bi moo gàtt wala adversaire bi moo teeg. non date bi dafa gàtt quoi bu ñu ko jëlee dafa gàtt moom keroog bi ma jógee voyage laa fi ñëw sax mu ne ma da ngay ñëw ñu def dernier réglage yi. xam nga yow voyage bi da nga doon entraîner da nga doon business wala la. non man damay dem Siin dindi samay bagage ñëw dem liggéey parce que man chien de famille laa. chien de famille mais tamit yenn combat yu gàtt yi boo koy jël daf la war a fekk nga nekk ci. waaw maa ngi woon nekk non kon nekkuma baisse de forme parce que dëkk bu ma mënti dem bu nekkee damay xëy daw ji sax dinaa xëy daw ji quoi dañu nekk si baisse de forme ba ma ñëwee ba su ma juumul turki lañ ma waxee ne ma combat bi la 24 mai la pare ma woon pour bëre ko mais comme que sama papa président mooy sama kilifa. waaw xam nga su ne ma bëree rek sama gars yi ànd si rek damay bëre. ma ñëw nekk Mauritanie préparé nekk si diini bi ma ñëwee fii tamit gars yi teg ma lu wow koŋ. musculation yaa ngi ko doon def suun. wala fi nga defuma ko wax dëgg yàlla. depuis maag Fourouz ba léegi defuma musculation quoi. ah bon non. parce que amoo woon temps bi wala la. non dama doon jot mais xam nga fu ma mënti dem dinaa bu nekkee daw yi dinaa daw yi bu nekkee Mauritanie aussi daa nekk dinaa dem si diini di xam nga koccal parce que noonu aw ma woon combat. mais am nga man mbaam àll laa te xale laa. su ma déggee ni nga wax yow kon làmb ji amour bi moo la ci bàyyi mais nekkul xaalis bi la ci fay. non bien sûr man làmb dama amul jàppale moo tax xam nga tey jii boo nekkee chien de famille Lamine man suñu kër maa koy fay maay joxe dépense suñu kër comprendre nga te li may daj su ma loxo waxoon da nga naa ma non kon bu dul su may xaar làmb kon du ma mën a yor suma waa gàlle man benn loxo laa maay sama taawu yaay dañuy luwe comprendre nga sama maam ak sama yaay laa nekkal waaw suñu kër amaana lu fay dee man la. kon su may basé wu si làmb kon suñu waa kër xam nga dinañ dem di tàllal loxo wala man dinaa dem di tàllal loxo waaw man fu ma mënti nekk damay nekk sama job su ma amee combat nag sama waa gaal dañ may mere sax yenn saa yi ne ma da ngaa war a bàyyi bëri mais man làmb dama ko bëgg man damaa def sama xaalis si làmb te dama ko war a jëli amaana jàppale bi gars yi am bu ma ko amoon kon yii yëpp du demee nii mais nag sant yàlla la quoi parce que suñu borom moom may dimbali may am lu may def sama famille. Cheikh Super Jamono dafa mel ni nombre de combats yi bëri na de wala 19 combats laa bëri Lamine man benn mbër musuma manipuler te su ma juumul 4 défaites laa am xaw ma 3 défaites
te yëpp daanaka ay avertissement rek lañ may kon combat yoo xam ne ay erreur de arbitrage avertissement boo xoolee maag feu rouge avertissement la maag Boy Seye 2 damaa blessé woon ñëw gérer sama combat parce que boobu mënu moon sax bëre mais ba ñu moon yaakaar amateurs yi seen bis encore parce que combat bi renvoyé nañ ko 2 fois mais man sama morom mu góor musuma manipuler. mais yaa ngi bëre booy bu naqaree bëreel. booy boo xamante ni xam nga doonu làmb ji rek doyul. mais day wane ni mbër la. wane ko ci bëre wane ko ci xeex ba pare sud la. waaw kooku ndax yow mën naa jëflante. waaw champion la ndaanaan la doomu mbër la te avenir la aussi mais maa ngi moom bokkuñu ci làmb quoi maa ngi moom bokkuñu ci làmb maa ngi moom bokkuñu ay adversaire te incha allah wax ju moom sekku maa ngi moom sax wax ju bëri li ma ñor mooy le 24 ma jàpp ko fu mu taxaw fa laa koy fekk bu ñëwee damay ñëw bu ñëwul damay ñëw. vite fait bu arbitre sifflé fu mu taxaw da nga ko fay fekk. bu arbitre sifflé moom moo ma sut moom bu xeexee damay xeex bu xeexul damay xeex. lamb ji mën na jeexee ci xeex mën na jeexee ci bëri. Cheikh Super Diamano est-ce que mën nga xeex ak vite fait. non xam nga Lamine xeex ak vite fait ndax dina yomb man këp sa laa. këp sa mooy këp sa. këp sa mooy koo xam ne da nga koy wër te doo ko gis. da nga koy jeex te doo ko gis invisible. man këp sa laa te mbaam àll laa man dañ may dóor rang du ma fayu moytul nag mu dóore. mais ñi la doon dóor ak vite fait est-ce que benn la. ah mais yow parce que nag papa ji bëgg lii ngay gis nii. armée kii moo ma ko def nu mu tudd Mamor bu Fass armée bu ngéwél ñëw ne ko donnu ma Ziza ñëw ne yow Ziza yow yaa ngi reporté ba naan Ziza amul dóor ci loos ndax ku yema jël yëpp comprendre nga làmb la nag quoi moom dañ koy jox cër bi rek mais man làmb jaaxaluma te kenn mënu maa nax si làmb làmb jaaxaluma biir géew jaaxaluma te kenn mënu maa nax si làmb te man damaa am joomu biir géew. non booy bi nag li ma jaaxal moom dafa naxantewul moom booy bi day ñëw nii la looloo tax nag lii la ñuy dem combat bii da ngay dëgg sa bopp samp sa tànk ma samp sama tànk ñu xeex. xam nga la moom wala mu ne la ñëwal ñu bëre. xam nga lu ma gën a neex si moom. waaw arbitre day siffler mu ñëw joxe moom yu booy ñaay lay def danaan la cas daw ne la coppet comprendre nga looloo tax maa ngi moom suñu combat day neex man xam naa ne dañuy xeex mais xam naa ne day mujjee ñëw te bu ñëwee dina julli. bu ñëwee day julli. day julli. ah day julli. day julli te timis jotagul loolu nag ay wax la après lay comprendre moom na ñëw man en tout cas sama tànk du arrière bu neexee yàlla suñu borom. te bu la woowee samp jaaga xeex bi. da nga ko ciy fekk si ba mu doy. mbaam àll ngay waxal man mbaam àll laa nee naa la man këp sa laa mbaam àll laa vite fait lu mu pare naa ko te man xaaruma moom muy pare man li ma ñor bu arbitre sifflé ma ñëw def li nga xamante ne moo ma war parce que maa ngi koy dégg mu naan ay daf may yenu vite fait xam nga kuy taxaw naan Cheikh Super Diamano da nga koy yenu. ah dala attanul. non vite fait daf maa xamul moo tax xam nga ñoom buñ gisee sama yaram bi man du ma mbër buy musclé mais ku ma ne si runkum daje. barki alxuraanu karim di nga fàtte loo reeree li nga reeree démb sax di nga ko fàtte man kuy bëreeg man mën nga toog ci média yi di wax waa ak sama forme day rey nit mais ku ma ne si kurtum dajeel nga am benn contact ak man barki alxuraan teem di nga ne Cheikh Super Diamano ma fagoon ak bii du benn man mbaam àll laa. lan ngay moytu ci adversaire bi. man awma lu may moytu si beneen adversaire waxuma la ak vite fait mii ñi ma bëreel depuis bi may bëree ba léegi ay combat risque rek laay bëre yaa ngi dégg. vite fait maa ngi moom bokkuñu adversaire man ñi ma mën a bëreel vite fait mënuñu bëreeg ñoom. lan nga xam ci bëre vite fait fu ay forum lan la. non champion la daanaan la moom mooy li ma la wax rek. daanaan la copet waaw mooy vite fait kalu sama li mu mën. danaan la cop. li mu mën sama papa moom lay bëree Maguette Seck booy ñaar xam nga man te yooyu yëngalu ma. muy la ay ne la copet daw kalu biti yooyu noonu kalu mbedd yooyu noonu xam nga man yooyu daanu ma de. te man du ma xaar sama moroomu góor di ma utiliser. jamais de la vie ñu fay ko fay ma koy xaar moom muy ñëw di def. ah doo nangu mu diriger la. non jamais de la vie vite fait bu ñëwee dañuy daje rek mais man nga fay ma fay sama moroomu góor may xaar ngay diriger sama kaw. non lenn rek nga mën a def ma bañ a fay muy nga dóor ma coup ma bañ a fay mais diriger moom doo ma ko def moom bëre non doo ma diriger si bëre. yow nan nga bëgg mu vite fait ñëwee ko ak ñan nga bëgg ñu gunge ko. waaw man dama bëgg mu ànd ak ay mbokkam yëpp parce que dégg naa ay mbokkam di woo. ñu ngi woo ku ne. yan mbokkam. du ma tudd tur nag. Mbadou Makan. mu ngi woo ku ne man xam nga lu ma bëgg. Makan na woo àdduna sëriñ yëpp. kan Makan na woo àddunay sëriñ. na woo àddunay sëriñ. suivre naa ko gis naa ñu mu woo ñëpp ñoom ñëpp nañ dugal seen loxo si combat bi. sëriñ ñi mu woo yëpp. déet waay déggoo ma. gaynde man dama am ñaanu waajur koo xamul nuñ ko bootee kooku munoo def si moom dërëm man su ma yaay rek laa la wax su ma yaay damaa seddal xolam parce que dégg nga ma lu may reyante su ma yaay ak su ma maam ñoo tax ma koy reyante sama maam fajar lay yeew yee ñëpp julli man awma lu may tiit awma lu may ragal bu nekk toon gaa yi nii ñoom Ablaye Sall ñoom Góoti ñoom Baata man du ma dem si sëriñ si làmb man maay seul mbër bu tegle 6 combats
di ko daan te dew mu sëriñ 6 combats défis nag laa la wax. parce que da nga doyloo ñaani waajur. yee parce que man damaa xam ne maa ngi seddal sama xolu yaay. ndeysaan. parce que dégg nga ma dama wéer lépp si loxo yàlla man su may julli sax su may bëre xam nga lan laay ñaan yàlla na ma yàlla fay sama xol c'est parce que xam naa li nekk sama xol biir géew jom la ak fulla fayda yee mais tegu moo ko si gàllaaj tegu moo ko si dara ñi may ñaanal nag dañ may ñaanal te dinaa doyloo seen ñaan ginnaaw yàlla suñu borom. te man bu ma demee si nit sax mu may wax sax te boolewu ma say yàlla suñu borom suba doo ma gisaat man yàlla laa wéer lépp biir géew lii laa fay joxe bakkan yee. kan moo dàq bëri ci làmb ji. si làmb ji nii. waaw làmb ji wala. kan moo la yow bëri kan moo la convaincre làmb ji yëpp VIP yi ba ci suuf kan nga jàpp ne yow selon yow Cheikh Super Diamono nga ne kii pour man moo dàq bëri ci làmb ji kan la. non xam nga làmb ji daa bëri ñu mun bëri te bëree bokkul tey jii Balla Gaye 2 ndaanaan la mais bëri yi mu doon bëri ak nii bokkul parce que daa dem bu jël benn poids boo xam ne yenn bëri yi mu doon def. dootu ko mën. comprendre nga léegi nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo xaw a nekk ay poids léger boo déggee poids léger ñoom ñoo am benn vivacité bi. maanaam Balla Gaye su ma la déggee bëre mu ngi feeñ ci gaawaayam. non kon Balla Gaye ba yàgg ba. Balla Gaye nga xam da lay jàpp sa ngeen sukk flok seen daw pëtoxloo ak yow xam nga daw fiile la xar la loolu noonu Balla Gaye defu ko parce que Balla Gaye boo xoolee moment bii nii ar bu sifflé da lay ërtal soo naan ni mu dóor la gauche droite daw song la daan la wala nga ne nii mu daw nga daw tafu si wetam mu daw dóor la mbot. léegi kon nañ génne ñeneen VIP yi kan moo ci dàq bëre. non VIP yi xam nga tey jii moom boo nee kan moo dàq bëre man tey jii géejawaay laa dëkk. non bu ko teg ci géejawaay laa dëkk. non géejawaay laa dëkk. non munoo ko teg ci géejawaay laa dëkk. non xam nga lamb tey jii boo nee diw moo dàq bëre te nga dëkk géejawaay boobaa waa géejawaay dañ lay mere. waruñu laa mere. par exemple Balla Gaye moo dàq bëre si lamb ji. Eumeu Sène dafa def sorti nee na lamb ba mu daj Sénégal ba mu daj moo ci dàq bëre. waaw loolu moom da koy man su ma neexee ma ne man géejawaay maa fi dàq bëre. non mais non bul ko. si VIP yi quoi. non même bu dul VIP yow dama bëgg nga wax ma yow lan nga gëm. ndax yow jàpp nga ni Eumeu Sène tey lamb ji moo ci dàq bëre wala dàqu cee bëre wala yow am na. VIP Eumeu Sène boo ma ko tegaloon moom Modou Lo dama naan la Modou Lo ko dàq bëre fuuf. ah bon fuuf bokkuñu sax xam nga lan mooy dàq bëre mbër boo xamante ne lu la waaye war a def nga gis ko te yow loo bëgg a def da nga koy def. mais Modou Lo da koo daan rek moo tax nga jàpp ne moo ko dàq bëre wala Modou Lo moo nekk mbër boo xam ne loo ko bëgg a def da koy xam te moom lu mu la bëgg a def da koy def mais làmb ji Balla Gaye 2 moo si dàq bëre. ah bon su nekkee Eumeu Sène ak Modou Lo moom dama naan la Modou Lo moo dàq bëre Eumeu Sène. kon yow làmb ji pour yow Balla Gaye dàq bëre top 1 bi mais Balla Gaye dàq bëre. top numéro 2 Modou Lo. Modou Lo waaw Balla Gaye dàq bëre si làmb ji. troisième da nga koy jox Eumeu Sène parce que Eumeu Sène daanaan la aussi da nga koy nangul daanaanam wax dëgg yàlla. mais mobilisation noo koy waajalee. mobilisation wax dëgg yàlla ñun amuñu jàppale kon ni ma doon wax rek ñu ngi woo képp koo xamante ne tey jii yow da ngay jàppale géejawaay ñu ngi lay woo si combat bi nga jëndal ñu ak ay billets mais man dama personne man liñ ma fay man dinaa si jënd 1 million billet may samay supporters man sama xaalis naa si jënd 1 million billet may ko samay supporters billet 2000 la. kon di nga jënd 5 bloc maye ko 5 bloc naa ko jënd may ko samay supporters. ku ma jàppale waat si ay billets nag ma jël soxloo ma benn xaalisu jàmbur mais ku ma jàppale si ay billets ma jël waaw ku ma jàppale si ay billets ma jël waaw. ku la jàppale ci ay billets nga jël. ndax autorités yi yaa ngi dem ci ñoom pour wax ñu. jàppale waaw ma tey jii mooy li ma la wax rek ñun géejawaay ñun làmb daf fi xaw a métti parce que sama combat bi passé Lamine togguma sax añ barki salaatul fatiha sama combat bi passé dafa métti si man trop añ togguma ko te 2 millions billets laa jënd après wax naa loolu si benn site. ñu ne lan moo tax nga jënd 2 millions billets te toogoo añ c'est parce que xam nga làmb léegi mobilisation la yow chaque jour da ngay jéem a satisfaire promoteur bi pour promoteur bi bu merci yi mën la tëggaat mais gars yi duñ comprendre loolu yenn saa yi booy rek leen di jox billet ñu dem ba chat jaay ko xam nga def ay affaires yoo xam ne doo comprendre léegi yow chaque jour rek yow da ngay xool luy satisfaire promoteur bi te gars yi xamuñu loolu mais nag autorités yi dañ leen di woo rek ñu ñëw jàpp si làmb ji macha allah loolu am na solo. kontaan naa ci bu baax a baax Cheikh Super Diamono lan ngay tàggatoo. mais di fàttali le 25 mai 15 millions yi nga xamante ni petit promoteur te gën a ko le 25 mai arène nationale lan nga ci wax amateurs yi ak lan nga ci wax mburu simple. non gars yi ñëw seetaan si man damay bëre le 24 le 25 mai damay dem bëre ji incha allah sama licence mu ngi simple. am nga licence simple nii. am naa licence simple bu ma bëree bu ma xëyee damay dem bëre ji tournoi. si kattanu borom bi am nga fula. te incha allah di nga ma gis bu neexee yàlla suñu borom. aywa wooteel. waaw xam nga dañuy santaat yàlla bu baax di julli si yonent bi xam nga ñaanal sama papa Mor Fadam kon ni ma ko waxee rek fa mu nekk gënal ko fi mu jóge di ko ñaanal sama papa Baydi Sey ak mboolem julli li ñu fa fekk xam nga di jaale sama mag suma xarit Ablaye Sall aussi suñu maam dafa génn àdduna yàggul dara ñu ngi koy ñaanal xam nga fa mu nekk gënal ko fi mu jóge
di nuyuwaat Ablaye Sall bu baax a baax di nuyu góoti xam nga di nuyu ñoom Papa Café xam nga Abu Café xam nga gars yi ñoom laay mbayaar bi xam nga waaw ñoom ko xam nga booy yi ñoom Papa Menga xam nga booy yëpp daal bu ma limee damay jum mais mafia fajar gi maa ngi leen di bëggee di nuyu sama mag Maguette Seck gis naa ni may taxawoo bu baax a baax di nuyuwaat xam nga waa salle bi kook si jim gars yi Pape Ndoye maa ngi koy nuyu sama Zimon di nuyu sama mag Ragdos xam nga gars yi ñëpp daal su ma limee damay jum mais maa ngi nuyu ñëpp xam nga di woowaat ak lu Géejawaay ne leen ñu ñëw jàppale ma si combat bi bu baax a baax di nuyu suma tata suma yaay suma xaritu xol Sukay maa ngi koy nuyu bu baax a baax Sukay borom siin maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la wax combat bi sa combat la sànni ñu ñaan bu baax di nuyu waa siin aussi ku si mel ni suma grand xam nga Ibulaay maa ngi koy nuyu Ibulaay borom jaxaay maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaw Ibulaay dégg nañ conseil dinañ daan ba pare dem waaw yóbbu drapeau bi suñu yaay jaxaay parce que sama grand Ibulaay jaxaay la am kër vite fait dëkk kon dañuy daan yóbbu drapeau bi jaxaay di nuyu waa siin yi nekk foofu ñoom Lébu Cargo xam nga ñoom Babacar gars yëpp ñu ngi leen di bëggee xam nga di nuyu suñu waa école su mel ni Père Mao Père Ron gis nañ taxawaayam dafa bàyyi équipe Waalo di ñëw di ma jàppale samay entraînement Père Ron Père Mao xam nga di nuyu sama ménageur Père Djili xam nga Père Gora Fall Père Sari Père Ngaylum Amady Laay Gunaas ambulance xam nga su ma limee damay jum mais école ba daal bàyyiwuma kenn Père Gora Fall Baye Dame Gueye ñëpp xam nga di félicité bébé guy gi si victoire yi mu jógee di ñaan galaaf bi mu nekk nii mu jël ko xam nga si kàttanu yàlla guy gi junior aussi ñu ngi koy félicité si combat bi mu jógee ak ñang baalo xam nga Géejawaay bépp mbër bu fi am combat yàlla na la suñu borom defal ndam xam nga Sa Thiès aussi ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam si combat bi mu jëm Sa Thiès ñu ngi koy ñaanal Balla Gaye 2 ñu ngi koy ñaanal xam nga di woo ak lu Géejawaay di sant sama soxna bu baax a baax di nuyu sama yaay xàlla maa ngi koy nuyu di nuyu sama soxna sama famille soxna di jël nuyoo bi di ko teg sama loxo yaay xàlla di sant tamit promoteur bi parce que ñun Géejawaay lañ dëkk amuñu kuñ jàppale mais promoteur bi chaque jour depuis fee la dëkk Kayaar mais mu ngi ñuy gestu di ñu tëggal kon Ablaye Diakhaté ñu ngi lay nuyu amuñu sa fay di nuyu Ndiaga Star tamit Ndiaga Star di ko combat bi combat am la ndax combat bi moom makan la moom makan ñooy bëre sëñ Xaadim borom réew mi maa ngi lay nuyu di la woo si combat bi di la wax combat bi sa combat la Pa Fati aussi ñu ngi nuyu waa Gambie di nuyu Pa Fati maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la wax ki may bëreel wax rek lay def Pa Fati xam nga magam mu ngi woote ñëpp di woote wallu mais nee nañ ko ñun yàlla lañ gëm te suñuy waajur lañu yaakaar ñu ngi woo képp kuy bëggee Cheikh Super Diamono ñu ngi lay woo di la tàllal loxo yàlla mooy ñu ndam si le 24 incha allahu rabbi jërëjëf borom bi merci mbokki Sénégal Jandeer production moo wootee le 24 mai ci arène nationale combat bu doy waar combat bu neex ay jàmbaar rek la Jandeer boole Cheikh Super Diamono jàmbaar ji moo fa war a jàkkaarloo ak vite fait borom bien fait combat boobu nag la ñu jël daal di koy tuddee Pape Doumbia DG Prestige TV combat spécial bi war a dox ci diggante Dame Souker numéro 2 ak Junior drapeau Lay Zulu promoteur immobilier waaye mbokk yi ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Pape Kan numéro 2 drapeau Baye Mbay Lay opérateur économique Ndiol Jamono dina fa jàkkaarloo ak Safandu Soq bu Bambilor jàkkaarloo fa ak Caatu Géejawaay Saman jàkkaarloo fa ak Bibu Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Lastander numéro 2 Bébé Ama jàkkaarloo fa ak Soldier Bébé Koña dina fa jàkkaarloo ak Dangote Ardo Junior jàkkaarloo fa ak Njaxas gi sponsor ya mu ne Harmonia King Boisson Tampico Dibiteri Uba Boisson Énergie King Café Prestige TV Jandeer Business kon gars yi bu leen ko kenn nettali le 24 mai ci arène nationale ñu andi ci ak Jandeer production